asalaamaaleykum mbokk yi seetaan Kaffrine TV 1 la ñu fas yéene indil leen nouvelle bu neex a neex waaye balaa loolu la ñuy sàkku ci yow miy seetaan nga abonné ci chaîne bi waaye tamit ngay partage di like ngir dooleel ñu di commentaire ngir dooleel ñu mbokk yi nouvelle bi ñu leen indil nag mooy solo mbokk yi dëkkee Kaffrine mbokk yi dëkkee Ndoukoumane mbokk yi dëkkee Sénégal chaîne bi seen la loo leen mën ci taxawuñu rek ñu ngi koy sàkku ci yéen. chaîne bi nag lii mooy yitteem lépp loo xam ne information la fas nañ leen jot li leen ko lépp loo xam ne actualité la fas nañ leen jot li leen ko lépp loo xam ne politique la te muy loo xam ne am na solo ngir réew mi fas nañ leen jot li leen ko chaîne bi yitte ji mooy lépp loo xam ne sport la lépp loo xam ne laal na fait divers fas nañ leen jot li leen ko chaîne bi yitte mooy lépp loo xam ne jàmbatu Kaffrine la lépp loo xam ne jàmbatu Ndoukoumane la lépp loo xam ne jàmbatu Sénégal la lépp loo xam ne yitte la yoo xam ne soxal na waa Kaffrine soxal na Ndoukoumane soxal na Sénégal fas nañ leen taxaw ci bay yitte yooyu yegg fa mu war a yegg ba ñu faj ko incha allah waaye nag comme niñ leen ko waxee ci début bi pour ngeen dooleel na ngeen abonné ci chaîne bi de waa Kaffrine la ko moom chaîne bi de waa Ndoukoumane ko moom chaîne bi Sénégal yëpp ko bokk mbokk yi seen la de mbokk yi abonné leen ci chaîne bi da leen partage ngir vidéo yi mën a yegg fu sori waaye tamit da leen partage di like ngir yokk ñu doole bu baax a baax di commentaire dana tax tamit ñu gën a xam fi ñu jëm xam fi ñuy tax suñu tànk mbokk yi suñu yitte de mooy Kaffrine développé suñu yitte de mooy doomu Kaffrine fépp fa information wala actualité mën a nekk mu jot ci